jërëjëf mbokk mu baax moom di Daouda Diallo ca Wakaam ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee aji ci alwazifa mu ne kii mbokk la moo xam ne mokk la gul jawharatal kamal wala sax am na ngànt ci jàng ko ndax dina mën a teewee wazifa ca mbooloo ma wala déet su mënee nekk bu teewee ba ñu yegg ci di jàng jawharatal kamal moom naka lay def la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim Sayyid Daouda akay ñàkk mokkal jawharatal kamal wala am ngànt ci jàng ko teewuta mën a wasifa ji ca mbooloo ma na dem ca mbooloo ma wasifa ji su mbooloo ma yeggee ci war a jàng jawharatal kamal moom mu def lii farataam mooy mu def badal te mooy 12 yiñ doon jàng ci jawhara moom 20 la koy remplacer ci salatul fatihi maanaa 20 kon bi mbooloo mi di war a commencer jawhara rek moom fa lay commencer nag di def 20 salatul fatihi du ko biral nag na ko yelu ndax su ko biralee mën naa jaxase mbooloo ma jarul it muy ëlbatiku bu fekkee jubluwul woon penku di jublu penku ak yooyu déedéet mbooloo mam jàkkaarloog penku lañ ci moom maanaa ñooy xiblaam kon foofee mu toog lay toog rek te jàpp kurusam moom di jàng salatul fatihi ba yëg ne am na ca 20 su matalee 20 salatul fatihi am nag mu ne tekk di déglu mbooloo mi ñoom saa yu seen 12 jawhara yi matee rek mu ànd ak ñoom ca tëj ga noone lañ ko jàngalee ci téere tariqa bi ku mel ni Mawlaaya Sid Ahmad Sukayriju ci téereem bale di alyawaqitul ahbadiyatul irfaniya واللطائف الربانية في الأجوبة عن بعض الأسئلة في الطريقة التجانية leeral na fa masala boobu wa shukran